sëriñ mu ngem bu njëkk a doole moo koy ngem xam nga sëriñ ban borom jumbu xam nga ko sëriñ mu ngem bu njëkk a doole tam ko jox xam nga sëriñ boobu sëñ daaw doon nduur laa la wax xam nga ko bu baax bu ma buy la sëñ daaw doon nduur mooy ngembu rek rek moom la yaakaar sëñ daaw doon nduur sama xarit na maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram Cheikh daaw doon nduur borom juru mooy ngembu rek rek moom la yaakaar rek rek léegi daa xeeb sax Sénégal bu mu dem ay Guinée li làmb la fekk foo dugg xam ne nga am information yi ngay wax foo koy amee man lekk futti nan laa tudd am Pikine jeex na man maay nit ko gën a informé si Pikine incha allah si kàttanu yàlla macha allah caare moo gën a neex tas caare men barke Serigne Touba billaay wallaay taalaay xam na ma gis ñaari booy yegg si dëru jaar bi Pikine def vidéo di saaga ndey waaw man fi laay toog fii lu ma bëgg caare dama koy am foofu incha allah si kàttanu te waa caare ñoo la koy defal barke Serigne Touba billaay wallaay coow li moo fi nekk nii rek. mais pourtant seen combat bu njëkk ba coow bari woon dama ne coow moo fi nekk nii. ay vidéo génnoon na dama ne coow moo fi nekk nii wax ji di bari nii mais ku ma